salaamaaleykum mbokk yi soppe yi xarit yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar amati nañu mbég mu rëy ñëwati seen kanam ngir dégtal leen beneen jukki si jukki yi xam ne tàmbali woon nañ ko si dundub bànni Israël gannaaw bi nga xamante ne génn nañu réew Misra nekk ci manding may dox yàlla tegoon Musaa ci seen kanam mu jiite leen te si suñu jukki bi ñu weesu gisoon nañu li nga xamante ni moom la yàlla waxee woon ak Musaa wax ak moom jàkk gis nañu la ca xew gis nañu li Musaa doon ñaan yàlla waaye tey si suñu jukki fanweer ak ñeent dañuy wëyal si beneen jukki mu nekk lu am solo ndaxte bu ñu fàtte ni yàlla dafa wool woon Musaa lu tollook ñeent fukki guddi te joxoon ko ay ndigal bindoon ko ci ab àlluwa waaye ni waa bànni Israël defee woon ab maanaam yàlla yu ñu mulal seen bopp bi ko Musaa gisee dafa mer ba dóor àlluwa yi nga xam ne doj lañ ko yettee woon ci suuf ñu daal di toj te ndigal yee daal di na sax ca loolee waaye yàlla wolwaat Musaa kon si jukki boobu la ñu toll di leen jaajëfal lu baax si li ngeen baaxoo di ñu topp di wax ni seeni laaj tamit dinañ si indi ay tontu saa su nekk di leen ñaan ngeen wéy di ñu topp te ñu wéy ñun itamit di leen séddoo ak yéen nga xamante ni moom mooy jukki yi nekk ci téere bi di bible bi kon tey ci suñu jukki fanweer ak ñeent ñu tàmbali ci aji sax ji waxati Musaa ne ko yettal ñaari àlluway doj yu mel ni yu jëkk ya ma bind ci kàddu ya woon ca àlluwa yu njëkk ya nga toj na nga waajal ëllëg te nga teela yéegsi kaw tundu Sinayi wi ba teewsi fi man si njobbaxtalu tundu wi mu tegaat ni bu kenn ànd ak yow te bu kenn xand fenn ci tundu wi jur gi sax bu mu forsi ci suufu tundu wi dugu gudd gi dugu gàtt gi Musaa nag yett ñaari àlluway doj yu mel ni yu njëkk ya ba noppi teela xëy jege sa tundu Sinayi wa naka ko aji sax ji sante ma nga ŋàbb ñaari àlluway doj ya aji sax ji nag wàcc ci biir aw niir taxaw ak Musaa foofa daldi biral turam ne ko aji sax ji ci kaw loolu aji sax ji romb fa kanam Musaa di biral naan aji sax ji yàlla ji yërëm di yéwéne mer ma dib ngor gaak kóllëre ga bare tey saxal ngor ba ci junniy maas yu toppante di baale tooñ ak moy ak bàkkaar te du ñàkk topp ku tooñ ak tooñangeem xanaa di topp doom tooñu waajur ba ca sët yaak sëtaat ya ba loolu amee Musaa ne gurum fa suuf sujjóot ne ko Éey Boroom bi ndegam daj naa saw yiw rekk àndal ak ñun rekk Boroom bi ak li mbooloo mi dëgër bopp lépp jégal ñu sunuy ñaawteef ak sunuy bàkkaar rekk te nga séddoo ñu aji sax ji ne ko maa ngi nii di fas kóllëre ak yéen ci sa kanam mbooloo mépp lay def ay jaloore yu kenn mësula amal ci àddina sépp ak ci askan yépp te mbooloo mi nga nekk ci seen biir mépp ay gis jaloore aji sax ji jaloore yu raglu ji ma lay defal bàyyi leen xel bu baax li ma leen sant bésub tey ji maa ngi nii di leen dàqal amoreen ñi ak kananeen ñi ak eteen ñi ak periseen ñi ak ewen ñi ak yebuseen ñi moytu leena wëlëranteeg niti réew ma ngeen jëm balaa ñoo doon ndëgg sërëx ci seen biir seeni saraxlukaay kay ngeen di
màbb seen biir tuuri doj ngeen rajaxe seeni kër yi ñuy jaamoo asera tur mi ngeen yor ndax waru leena jaamu jeneen yàlla ngir aji sax ji turu ku fiir ki lay wuyoo te yàlla ju fiir la mu tegaat ci ne bu leen wóllëranteeg niti réew ma lu ko mooy dinañu gàncatoog seeni tuur rendi seeni tuur ay sarax woo leen ca ngeen lekk seeni sarax te it bu leen jëlale seeni doom jabar sa seen biir doom yu jigéen seen doom ñooma dinañu gàncoog seeni tuur ba xiir seeni doom yu góor ci gàncoonteeg seeni tuur yooyu ay tuur yu ñuy moolee weñ bu leen ko mool màggaluk bésub mburu mu amul lëwiir wormaal leen ko diirub juróom-ñaari fan ngeen di lekk mburu mu amul lëwiir ni ma la ko sante bu appam taxawee ci weerub abib ndaxte weeru abib ngeen génn fa misra bépp taaw bu góor maay boroom yàlla suñu boroom mooy wax mu ne bépp taaw bu góor maay boroom ba ci lépp lu góor lu jur taawloo muy nag mbaa gàtt waaye lu góor lu mbaam taawloo jotee leen ko ab gàtt mu wutu ko su ngeen ko joteewul lu ko wutu damm leen loos wi képp kuy taaw bu góor ci seeni doom it na ngeen ko jot te itamit bu kenn taxawee loxoy neen fi sama kanam yàlla suñu boroom wéy di wax ak Musaa ba tey mu ni ko juróom benni fan nag ngeen di liggéey waaye bésub juróom ñaareel ba dallu leen bu ngeen doon bay bu ngeen doon góob dallu leen màggalub ayu bésub ngóob na ngeen ko wormaal bu ngeen di góob gubbi bele yi jëkk ñor màggalu bésu farmangu mi ci ndeeteel at mi itamit màggal leen ko ñetti yoon ci at laa leen góor ñépp di teew fi kanam borom bi aji sax ji yàllay Israël maa leen di dàqal ay xeet ba yaatal seen suuf te diirub ñetti yoon yi ngeen di teewi ci sim at fi kanam aji sax ji kenn du ci wuta nangu seenub réew bu leen rendi samay sarax di boole deret jeeg lu am lëwiir te gàttu saraxu bésub mucc bu ci dara fanaan ba bët set mu tegaas ni génne leeni ñaawteef mi jëkk ñor ci seen suuf na ngeen ko yóbbu seen kër yàlla aji sax ji donc loolu la leen yàlla waxaat ba tey moom mooy wax ak waa bànni Israël mu teg ci mun leen ngëneeli meññeef yi jëkk ñor ci seen suuf na ngeen ko yóbbu seen kër yàlla aji sax ji bu leen togg ab tef ak soowu yaayam aji sax ji teg ci ne ko na nga bind yii santaane ndax ci kaw santaane yi la fasoog jaw kóllëre yaag bànni Israël foofa la Musaa des ak aji sax ji diirub 40 guddi ak 40 bëccëg te lekkul naanul aji sax ji nag bind ci àlluwa yi 10 santaane yi lal kóllëre gi ci kaw loolu Musaa wàcc tundu Sinayi ŋàbb ñaari àlluway seede sa naka la Musaa di wàcc sa tund wa deru kanam nga di leer te yëgu ko booba
baak yàlla moo waral loola. Naka la Aarona ak bànni Israël gépp xoolaat Musaa gisuñu lu muy deru kanam gay leer, ñu daldi koy ragal a jege. Musaa nag woo leen Aarona ak njiiti mbooloo ma yépp dikk wax ak ñoom. Gannaaw loolu bànni Israël ga sa des gépp doora jege si mu denk leen mbooloom la Aji Sax ji waxoon ak moom ca kaw tundu Sinayi. Musaa wax ak ñoom ba noppi daldi muuroo kaala làkkee ko kanamam. saa su Musaa teewiwaan fa kanam Aji Sax ji ngir wax ak moom day muri kaala ga ba muy génn. mu génnee yeggee bànni Israël la ko yàlla sant. bànni Israël nag di gis kanamu Musaa ak na derub kanam ngay leere. su ko defee Musaa dellu muuruwaat làkk kanamam ba muy demaat ngir wax ak Aji Sax ji. kon mbokk yi jukki baa ngi noonu mu nekk jukki bu am solo bu am solo sax bu am solo ndaxte ni ma ko waxee ci bi may tàmbali jukki ñuy def ci téere bi nga xamante ni yontu yàlla Musaa moom moo ko bind ci tawret. kon mu nekk lu am solo waaye fii dañuy gis ci boppam yàlla ci boppam di fàttali Musaa ci li mu war a bind, waaye itamit ñu gis ni ko na ko bind, waaye itamit ñu gis li nga xamante ni ci boppam yàlla ci boppam moom moo ko bindal boppam muy ñaari àlluwa jox ci ndigali jox ko yonent yàlla Musaa ngir mu yeggeek waa bànni Israël. waaye ñu gis itamit dëgg-dëgg li nga xam ne moom la yàlla wax Musaa ak waa bànni Israël, kóllëre gi mu fas ak ñoom te def leen ab xeetam. te loolu itamit dafa valable pour kenn ku nekk su ñun. yàlla mën na fas ak ñun kóllëre, waaye li tënk kóllëre googu yëpp mooy ni mu ko waxee waa bànni Israël ñu sax ci ay ndigalam te bàyyi ay terem. kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yéen ñu saxoo ñu topp suñu ay émission Sunu Yaakaar. jukki bi fii la yem. ku ci nekk ci yéen ak la ko gën a soxal ci jukki bi ak i laajam, kon di ngeen baaxoo di ko def. ku ci nekk ci say laaj mu ngeen ko bind ci commentaire yi ci bu leen neexee, waaye itamit suñu numéro bi ngeen di gis am na WhatsApp, mën ngeen di ngeen baaxoo di ko def, di ñu yónnee seeni ay laaj te dinañ leen indil ay tontu ci seeni laaj. di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, yàlla defal leen jàmm, yàlla defal ñu jàmm, yàlla def jàmm ci suñu réew mi Sénégal. di leen wax jërëjëf, di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki. jërë ngeen jëf.